Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ndokkale jullit ñëpp tabarakallahu ci weer wi tabarakallahu ci bis bii tey nga xam ne borom xam-xam yu bari dëppoon nañ ci ne mooy bisub laylatul qadar ñu de ko ci seenu yal na yàlla dajale ñu ak moom ci bis bii ci lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci mu nangul nu ko te bu ko nangoo mu fay ko te bu ko fay yàlla nañu ko fulal mbokki jullit yi mu mel ni bisa ngi bu am solo ci jullit bi waaye bu am solo ci lislaam muy bis boo xam ne bis bu màgg la bu fekkee ne genn guddi la goo xam ne ñu ngi jël misaalam di ko teg ci juróom-ñett fukki at yu nit ki jaamu yàlla yàlla nangul ko ko ñu ne ku dajeeg nga neelu guddi gii am nga lu toll noonu ci tiyaaba loolu wenn xeet rek la ko yàlla jox muy xeetu sayyiduna Muhammad joxuñu ko ci weer woo xam ne ñun rek la ko jox muy weeru koor dugal ci bis boo xam ne xayrun minna alfi shahrin moo gën junni weer yoo jaamu yàlla nangu li tax guddi gi tanazalul malaikatu wa ruuhu yàlla dina Kaymoor TV yebal mboole malaika mi ak ci kuréel yu ñu mën a nekk ak jibril alayhi salaam ñu wàcc ci seen ndigalu borom subhanahu wa taala bis la boo xam ne bu fekkee ne dogalu yàlla am na ci bis buñ koy tëgg dañ naan bis bii la bis bii mooy bis bi nga xam ne lépp lu yàllay def ci at miinu dëgmal ci bis bii la ko sunu borom subhanahu wa taala niñ ko mën a waxee ngeen dégg ko di ko xaatim ñi nga xam ne yàlla na mën a ci ñoom ñu fekkee déwén tabarakallahu ci guddi gi la ko yàllay dogal yàlla nañu ci yàlla boole ñi nga xam ne itam contraire ba moo war a amoon ñu ko fekke
ci guddi gi la ko yàlla dogal yal na yàlla féewale ñoog moom ñi nga xam ne yàlla dafa war a yokk seeni garaat seeni may digganteem ak ñoom ci guddi gi la ko yàlla dogal yal na yàlla defal ñu ko ñi nga xam ne seen diggante seen yokkute ci àdduna ci at mii dëgmal ci guddi gi la ko yàlla dogal min kulli amrin bépp mbir rek mu yàllay amal ci at mi ci guddi gi la koy dogal doom yi nar a judd ci at mi doom yi war a jógee fii ci at mi doom yi yàlla war a barkel ci at mi yépp rek ci guddi gi la ko yàllay dogal kon daal ñu ñaan yàlla lépp loo xam ne ngëneel la ñaal doomu aadama ci at mii nu dëkkmal yal na yàlla dogalal nu ko fekkee ko ànd ak wét ànd ak tal ànd ak man gu mat sëkk tabarakallahu yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal te xam ne guddi la gu am solo kon mbokki jullit yi nañu ko dundal ci ay nawafila Kaymoor TV ay sikar ay istixfaar tabarakallahu ngir sàkku nga neelu borom bi subhanahu wa taala yaakaar naa ne bis la boo xam ne bu ñépp xamoon li ci da ngëneel tey lal yi daañuy wét soxla yi itam daañu taxaw ba mu des benn muy soxla wu sunu diggante ak sunu borom kon daal ñu ngi ñaan ñépp nañu fexe tabarakallahu màggal ko ci bépp anam buñ ko mënee bu fekkee ne ñu mën a jàng alquran lañu ngelawaay nañu ko jàng bu fekkee ne ku mën a jàng alquran te mën a julli nu rakk yu bari ngelawaay nañu ko def bu fekkee ne ku mën a téye kurus jaayante ak say nelaw dañu ko téye bari li ñu def istixfaar ndax istixfaar am na solo de ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne wa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaar lépp lu nit da ut boo saxee ci istighfar yàlla mën na la ko jox ñu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam buñ ko mënee yonent bi moo noonu képp ku julli ci moom benn yàlla dina julli ci yow fukk koo julli ci moom fukk yàlla dina julli ci yow téeméer koo julli ci yonent bi téeméer yàlla julli ci yow junne koo julli ci yow junne yàlla tabaxal la njëndi ca aljanna boo xam ne bu ëllëgee moom ngay dëkkee julli ci yonent bi yomb na foo mën a nekk mën nga ko def kon nañ ci góorgóorlu ci guddi gii allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim gàtt na lool te diis lool bu fekkee mën nga salaatul fatiha nga def ko waaye salaatu goo man rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu góorgóorlu ci guddi gi jaayante ko ngir dabu nga neelu bis bi ñu ngi balu ak ñëpp te di balu ak ñëpp di ñaanal ñëpp nag yàlla dajale la nga neelu bis bi di jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi leen di balu àq bu baax te den ko baal di ñaan yàlla ba lu ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam encore ñu waxaat rek ne ñu ñaax mboolem mbokk yi rek ñu góorgóorlu ci seen bii di KMO TV góorgóorlu ci jàppale ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla teg ci seen loxo ngir lii nga xam ne askan wi ñu ngi koy xaar ci ñoom ñu mën ko def ñu ngi balu àq ñëpp di leen baal wasalaamaaleykum wa rahmatullah